ma nopp ma wax leen li gaal gi yab tey ëttub yéenekaay yu bëri yàbbi jëmale ko ci wàllu politique ak coalition yi. L'Observateur ubbi ci xët bu yaatu indi waa coalition Yewwi Askan Wi ak ñaari njiit yi nga xamante ne bokk nañ ci ñi ko jiitee muy kii di Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias ñoom ñaar nag seen booloo wala lëkkaloo bi le maa dina jural coalition bi jàmm. yéenekaay bi ba tey di wax ci affrontement bu métti ak askan way yeewoo ca Dias ak alkaati ya fa nekk la ko waral nag nekk coowal suuf maanaam titre foncier ya moom la ñu tegul ci yoon askan wi ne murib suuf si moom duñu ko bàyyi mu sedd dañu koy lijjanti leeral ko ba mu leer naññi ndax du yombee noonu ngeen di fokkati suñuy loxo suuf si lee loolu nag waral xeexoo yu métti ya am foofule ca Dias ak askan wa fa nekk ki nekk ci xeex ak lijjanti jamono jilee muy njiital réew mi Macky Sall yéenekaay bi di Le Soleil mu ñu koy xamal ne président Macky Sall ma ngay xeex ngir corruption bi jóge fii niki démb nag la ñu doon amal ab ndaje bu am solo boo xamante ne waa OFNAC ñoo ko doon amal ndaje ba nag njiital réew mi Macky Sall jël na ci ay kàddu nee na li mu gis mooy ni xeex yi ñuy xeex jëmale ko ci wàllu corruption yi nga xamante ne jàdduwul xeex yu ni mel nag saa su nekk lañ ko waroon di amal la ngir mën a toog diisoo waxtaan ut saafara ci yenn fànn yi Sénégal nag bokk ci réew yi nga xamante ne dañ leen lim ne bokk nañ ci dëkk yi am kayit yu leer nañ ñi boo xamante ne c'est la ñuy sukkandiku ngir xeex lu ñu naqari ci lu mu waree xeex lépp loo xamante ne jàdduwul te nekkul ci yoon te ñi nga xamante ne ñoom ñooy force vive de la nation ku si nekk démb jël nga kàddu xamle ne nag xeex boobee nag di nga ci dem ba ngeer dem ci ba jeex tàkk Vox Populi di ko dëggal ne Macky Sall li mu bëgg mooy Sénégal gi corruption bi ak fraude bi jeex fi tàkk nee na nag affaire corruption bi daal métti na ko lool ndax lii di fraude njuuj njàcc ak càcc gi ñu nekkee moo gën a grave feebaru mbas mile Direct News waxtaanee élection locale yi dem ba Médina foofu daal ay coowal maire moo fa nekk yéenekaay bi ne waa Médina nag candidat bu taxaw njaf laxati diñ koo xamante ne mën na indi ay coppite ci seen gox bile la ñu bëgg secrétaire général ba nag wax ay dëggam yu leer nañ te suñu maytuwul xeex bu tarte métti dina am ak kii di Cheikh Tidiane Ba ak Seydou Gueye yéenekaay bi di la mandat du ñu yóbbu ci wàllub mbay mi le nga xamante ne fii ci sunu gaal ñu bari ci la ñu yaakaar war cee mën a am lu ñu suturloo jamono jile nag mbay moomee nag nekk na secteur bu am solo baykat di liggéey ñaq jëriñu waaye nag ñàkk ay jumtuwaay tax ñuy jànkonteel ay jafe-jafe yu tar ba tey yéenekaay bi di waxtaanee la xewoon démb ak ñii di waa lànk ñoo bañ ak waa FRAPP ñoom nag dañu doon amal ab doxub ñaxtu boo xamante ne préfet daf koo tere Guy Marius Sagna ak ay ñoñam ñoom nag noppi dégguma la ñu joxe te par la force doole mbaam préfet duñu tere lu ñu bëgg a def ci ñi wala ci naa moom dinañu amal sunub doxub ñaxtu enquête xuus yaatal moom tamit ñëw ci manifestation Guy Marius Sagna bile moom nag dundu gu cher gi rek lay ñaxtu te ñu ko fekk si démb sax bëriwul yéenekaay bi ne seen doxub ñaxtu bile nag moom ak nen bu toj ñoom ñoo yem jàpp nañ ci ñoom nag lu ëpp ñaar fukki nit waaye bàyyiwaat nañ leen tey ci suba libération xëyee ci trafic faux passeport européen américain ak carte de séjour yoo xamante ne Dakar jëm Berlin la teg nañu loxo kii di Ndeye Yande Seck moom fi mu doon defaree faux passeport yooyee nag ma nga nekk ca Nord Foire moom nag jàpp nañ ko ne ko nipp gannaaw bi ñu jàppee kenn ci ñoom ku tudd Ndeye Bint ci njuuj njaac yile ci wàllu passeport ba ñu ko jàppee la ñu jàpp Ndeye Yande Seck mile waaye weetu ci ndax mi ngi doon liggéey ak beneen couple boo xamante ne ca Gambie la nekk ku tudd Lamine Seydi te nekk fële ca Allemagne ñoom ñëpp nag ci ay faux passeport rek la ñu leen jàppee waaye nag li jaaxal ñëpp nag mooy xeetu passeport yëpp la ñu yoree passeport français espagnol américain ay carte séjour yu bëri yoo xamante ne gis nañ ko ñoom ñu yore ko ñoom ñëpp nag teg nañ leen loxo fas yéene leen enquête ngir topp li ni mel jàll ci wàllu tàggat yaram yéenekaay bi di Record tey jii ñëwaat ci jongante bi ñuy xaar ci Liverpool ak Crystal Palace bu ñaari waxtu ci ngoon jotee la ñu koy fas yéene amal ñu daal di xaar nag Sadio Mané mu daal di dugal téeméeri but xibaar yi nag dañu koy ndar képpee ak yéenekaay bi di Libération mu wax ci ab jekk boo xamante ne dafa soupçonné ni jëkkëram daf koy trompé yemul ci moom kooku nag ni ma Kamfani la tudd ba mu xamee ni nag jëkkëram yemul ci moom daf koy trompé di ko boole ak yeneen xale yu jigéen moom nag deful dara lu dul jël ndox teg ko ci taal bi baxal ko ba mu bax bay jëx-jëxi xëpp ko kii di jëkkëram bu nga xamante ne Gilbert lay wuyoo lii lépp nag tayu ko ab fiiraange rek moo ko yóbbee waaye jàpp nañ ko yóbbu ko ca police su Ziguinchor ba ndax da doon rey kii di jëkkëram ci Sénégal sunu gaal gilee lu nekk lay yeb nañu ñaan yàlla rek muy yebbi te bañ a këpp bi tëjal